ay fan a ngi nii askan wi di dund ak ñàkkum ndox bu tari si Ndakaaru wala sax si réew mi yépp ñu am seetlu ni ba këru liggéeyukaay bi daan saytu ndox mi di lem si yàlla SDE jóge fi te kër gi di SEN'EAU wuutu ko ci jamono ji nga xam ni askan wi si lañu ko gën a yittewoo ndax mbas mi dafa yittewoo cet comme ni ko waa kër docteur yi digle. sonn duñ nelaw duñ am ndox xam nga guddi maanaam pour nelaw la loo mënti def bu guddi jotee tëdd rek nelaw ngay bëgg a def mais doo nelaw doo am ndox suñuy doom sonn nañu duñ nelaw perturbé wu nañu suñu xëyee fajar fi ne pompe boo dem fekk mu tëj machine yu bari yàqu nañu fii pompe yu bari yàqu nañu jaaxle nañu sonn nañu. rooti de laa jëm ndax ñàkkum ndox bi mu ngi ñuy bëgg a rey vraiment sonn nañ torop robinet yi tëj suba ak ngoon guddeeg bëccëg mënuñu fexe ba am ndox fajar gi lay ñëw te fajar gi day fekk na da ngay toog si robinet bi sax bay nelaw metti na torop daal metti na. mën na une semaine nag mën na une semaine ñun moom fii dañ ko mës a dund moom ndax guddi gi la ñuy am ndox bëccëg bi duñu am ndox dañ ko mës a dund metti na torop da ngay gis nit ñi xëy bàyyi seen ay liggéey bàyyi lépp yenn seen ay paan di dem rooti balaa ngi doo taalee sax doo ko am ñàkkum ndox bi moom vraiment metti na torop. sax ñun suñu secteur bi amul ndox jigéen ñi dañuy génn suba teel dem di rooti ñu ngi nekk si jafe-jafe bu metti après encore soo xoolee ndox bi am na jafe-jafe couvre-feu bi dañuy gën a sonal ñun léegi ñun moson yi ñu dañ mën a dem def suñu liggéey ñun bu ñu ñëwee chantier foog ñu xaar ñu mën a am ndox jigéen ñi foog ñu dem rooti ñu mën a am ndox suñu liggéey yàqu na léegi da ngay xool couvre-feu bi mu ngi gën a yàq suñu liggéey lu bëri ñun ñu ngi fii jamono bi moom dañoo sonn. bon ñàkkum ndox mi bon je pense que instant bi bon am nañ ci ay difficultés nag quoi parce que dernièrement bon su ma juumul depuis barkaati démb presque toog nañu man sama gaale fii rek toog nañu presque 3 jours yoo xamante ne bon amuñu ndox 3 jours ferme yoo xam ne amuñu ndox sama sœur yi dañuy préféré bon dañuy obligé sax dem ci pompe yi pour am ndox peut-être am loo mën a sangoo wala loo jàppee du genre quoi. ci loolu askan wi ñu ngi dund ak moom ndax ñàkk pexe ci dajaloo bi ci jamono jii di mbas mi te mu ànd ak ay risques. am na risque kay parce que ak feebar bi nii am na risque bu baax sax ndax da ngay dem di ran wala ñuy mayante distance yenn saa yi sax nga toog ba sonn doo am ndox. moom daal mi ngi noonu risque bi daal moom mi ngi ci diggante pompe bi ak ñàkk ndox avant dernière maison bële am na benn paa bu fay indi citerne bi moom moo ñuy obligé may ñu mais da ngay gis groupe boo xamante man maa ngi xëy fajar sax bàyyi xale yi ñu nelaw ma dem rooti si woo yëpp teg ko à côté ak bidon yi su ma rootee ba teg ko à côté ak bidon yi su oto bi demee nit ñi root ba dem ma doog leen di yéen leen kaa leen roñ ndox bi rien que bañ groupe boobu mais groupe boobu waaw mënul ñàkk mais man bu groupe boo amee rek dama leen di tëj nànk man daw dem fële mais nag damay def le tout root yëpp teg ko à côté toog su ñëpp roote ba pare ba dem man tam ma yee leen nànk ne ñëw leen ngeen roñ ko ñoom ñu roñ ko parce que man loolu daal laa xam ne moo ciy tane parce que affaire bi daal doy na waar jaaxle nañu sonn nañu nelawuñu waaw loolu moom comico bii te bu dul sax ñàkk ndox bii ci jour yi comico moom du am ndox ku fi am sa chasse waaw ku fi am sa chasse yàqu na. yamul rek ci risque mbas mi waaye askan wi ñu ngi am njàqare ndax cet gi war ci ñàkkum ndox. avec le Covid-19 bi nga xamante ne nii bon tout le temps dañuy wax ne dañu war di set kon je pense que ni ndox warul manqué ci dëkk bi waaw parce que dañu war di raxasu dañu war di set saa su ne quoi waaw moo tax benn saa on se dit que ni bon du yoon quoi. waaw loolu aussi lu jar a wax la ndax it ku ne xam na ni set mooy set même dans toutes les religions sax dañu recommander set ba pare waaw pour dire que ni pour nga mën a accéder ci sa yenn besoins yi moo xam prière la moo xam liggéey la moo xam lu mu mën a doon rek set ba pare même lekk sax set da cee bokk. waaw parce que set na ak setul ñun dañ toll ci foo xam ne ñàkk pexe la dañuy jël yàlla teg ci suñu kanam ku root sa ndoxu pompe jël sa eau de javel def ci man loolu laa ci xam. parce que am na kër yoo xam ne guddi gi dinañ am quelque ndox boo leen ñaanee benn gurtu wala benn siwo di nga ci mën a togg waaye pompe bi ngay mujj utiliser ci ngay dem ci toilette ci ngay raxas sa ndab yi xam nga ci ngay febeere def yëpp man de loolu laay wax bu ma ci dootee daal ba am ci neneen toqal leen ci eau de javel parce que nag ñàkk pexe la te comico gis nga ko mooy Dakar sax yëpp laay wax kër yëpp léegi gis nga douche yi 16 anglaise yi day utiliser ndox waaw kër yi léegi ñëpp ay utiliser ndox li ngay jël ci ndox doo xam ne mu toll. am nañ problème sonn nañu nelawuñu amuñu ndox waaw. askan bi nag ñu ngi joxañ baaraamu tuuma nguur gi ci jafe-jafe yi. waaw malheureusement
maintenant nag bu fekkente ne ndox amul aussi te gars yi xam nañu ñoom xam nañ li tax de waaw ñun ñoo mënul xam parce que ñun bu ñu posé question bi on n'a pas la réponse mais ñoom bu ñu waxee dëgg xam nañu réponse bi lan la nañ ko wax nit ñi xam en tout cas daal je le dis haut et fort. soo xoolee feebar bi mu duggee si dëkk ba léegi sunu liggéey bi dafay yàqu tàgg amul dara yëpp a taxaw moom yi moom ñu ngi si coono dañ nekk waaw ndimbal bi état bi di wax gisuñu si dara moson yaa ngi nii gisuñu si dara yëguñu suñu bopp gisuñu si dara amuñu si dara waaw ñu ngi dimbale ñu ngi dimbale Macky Sall mi joxe dimbali na dimbali si moson yi waaw dañuy gis ñu gis si suñu bopp waaw ñun gisuñu suñu bopp boobu ba léegi. man dama ñëw ma ne attends mais man ndoxu jàpp sa amu fi ñu ma noonu robinet bi moo tëj ma yaakaar ni bon peut-être ñun lu ñu nekk fii dafa xaw a kawe moo tax le lendemain aussi même chose mais ma leen attends bon nu mu demee ñu ne ma non temps yi de ndox amul après ba ma laajee à côté tamit ñi nga xam ne ñoo dëkkee dans les environs wala am naa sama ay xarit yoo xam ne tamit Kër Masar lañ dëkk aussi ba dañ ma ne amuñu ndox ñoom it même chose. su ko defee ñu ngi joytu gouvernement bi ngir mu saafaraal leen ñàkkum ndox mi ci jamono ji ñuy xeex jàngoroy mbas mi. waaw ñu dimbale ñu nag dimbale ñu rawatina Comico gii. ñu gën a taxawaat ci askan bi rek gën a jàppale nit ñi daal waaw parce que ndox moom mooy lépp waaw ndox moom pour man warul di manqué quoi waaw luñ ci mën di liggéey daal ba jàppale ñu ci daal dinañ jël daal waaw. vraiment metti na état bi daal war nañ ñoo dimbali ndax lii moom metti na torop vraiment. liñ fi jàngat ci ñàkkum ndox bi moo di ni andi na dajaloo bu àndul ak mesure yi war ngir ñu maytandiku feebar bi gën a law ci askan wi. Awa Fall, Comico Info Line TV.